lu yaay it ma yéen moo la kub la baay mi dama la ko lu liggéey yaa ko moom yu ma rokub ma waj sama adina ko yo sama ninge ñu ngi nii di takk groupe 3 bi tey ñu ngi fii ci 3e journée ci hippodrome bu mag bi Ndiaw Macodou Diop tey nan nga gisee groupe 3 bi tey ñu war a daw 2200 mètres Cheikh. ñoom nag tubaarkaal dañoo nekk fukki fas ak ñett war a daw ci distance su 2200 mètres ay fas lañu yoo xam nag ay naataangooy fas lañu kenn ku ci nekk da ngaa mën a raw waaye pour l'instant daal ki nga xam moom la ñu tabb favori mooy Miss Yacine ndax Miss Yacine nag moom moo leen rawoon dimanche passé tey jii ndax dafay confirmer wala dañuy nangu dañuy jël couronne bi ci moom loolu ci kanam lay leer waaye daal am na zoke te zoke bi diggante na ak moom ki nga xam mooy Mampemel dafa def si course de rentrée mais attention moom ki nga xam ne Ndeye Anta tey moom bëgg naa def jaloore ndax it bi course yi ibbee moom moo leen rawoon tey jii nag dañuy bàyyi xel ki nga xam mooy Touba Belel course de rentrée la def mooy numéro 2 bi nga xam ne Sidi Sow moo ko war mu ngi nii di ngëlëm loo xam dafa jéb benn tànk ginnaaw tànk càmmoñ jéb bi nag tubaarkaal moom la olof tuddee jéb bu wéq say noonu ñoom nag fukki fas lañu ak ñett Matar gisee war a daw distance 2200 mètres que le maire gagne waaye ci fair play rek ci li nga xam tubaarkaal la moom moo di fair play ak li nga xam ne moom mooy kenn ku ci nekk li nga am ñu yéene la ko Momar Dieye nag tubaarkaal la fas yi mu war mooy baax 2 kooku la ñu Babacar Mar di jox noonu baax 2 ngi noonu Momar Dieye ko war moom nag tubaarkaal daf may saf xaatim waaye ñoom ñaar du ñu nduroo rek waaye duñ benn daf may saf xaatim baax 2 attention 16 ba attention 16 ba Fallou joxaane ko moom nga ni daf la nduroo kat daf may nduroo taw ki nga xam moom moo di xaatim la may jox ay fas yi wàllu naissance u peeram moom nag tubaarkaal la moom baax 2 ki nga xam moo ko jur mooy Kanakros moo ko jur waaye mu doon daanaanu étalon boo xam ni ay fasal ay doomam ñi ngi def preuve fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop ay doomam ñi ngi def fii preuve ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop waaye Cheikh Ndiaye groupe 3 bi tey boo ma ci doon wax tey ndax bi ñu génnee dimanche Miss Yacine moo fi raw tey ñu daa mel ni gisuñu ko fi tey mi ngi fi est-ce que tey non léegi nag loolu koso dañuy yónni waat neen rek ñu xool fan lay mujjee ki bëtam Miss Yacine waaye daal na xam ni am na prétendant bu sérieux mooy Omar Bao am na prétendant bu sérieux mooy Omar Bao am saxul na bàyyi xel ki nga xam ni tamit mooy Moulay parce que Moulay fas la boo xam ne tubarkalla moom it lu mu jàpp du ko bàyyi koso mbay lii daal tubarkalla mooy pom noble bi lu Mampemel indi Mampemel dafa def si course de rentrée kenn war a ñëw wane boppam tey écurie bu mag nag ngemb ko muy écurie Maktoum ndax gis nañ ko daaw avancement bu mu fi def tey mu ñëw def course de rentrée tey est-ce que dina yomb léegi nag problème bi mooy ñoom dañoo engagé ñaari fas est-ce que moom dañ koy def lièvre wala moom dañ koy banque ci groupe bi mu rawante écurie loolu ci kanam lay feeñ ba tey parce que stratégie la te leen lu nekk mën naa am fii ci hippodrome bi mais daal yëf daal kenn mënu ko projet te daw ju ba tey déedéet fas yu raw tubarkalla mooy le meilleur 3 gars yi jóg nañu ibbi nañu box yi Foso door nañu Ndeye Anta Der mu ñëw ci kanam Ndeye Anta Der ñëw na ci kanam Ndeye Anta ñëw na ci kanam koso waane gis naa ki nga xam ne mooy ne le numéro 5 Baxru dem na waane le numéro 2 Touba Belel topp na leen koso peex Ndeye Anta moo génn moo nekk ci kanam ba léegi Ndeye Anta le numéro 2 en deuxième position le Soval Gallaj moo nekk en numéro 2 waaye gis naa fas yi nga xamante ni moo nekk le numéro 3 moo nekk 3e position di Mampamel gis naa fas yu nga xamante ni mooy baax 2 waaye ba léegi Ndeye Anta mi ngi ci kanam ba léegi ak fas yu nga xamante Ndeye Anta ba léegi mi ngi ci kanam Ndeye Anta génn na ba léegi alaaji Ndeye Anta génn na waaye Ndeye Anta wax naa la premier course moo jël premier waaye gars yaa ngi déglu tey Miss Yacine ñu ngi ko téye 6e position waaye dawal nañu baax 2 mu taxaw fi nga xam ne mooy 3e position waaye gars yaa ngi na tekk rek am nañu léegi ñu am 1000 mètres ndax ñu ngi nii Ndeye Anta Der mi nga xam ne ñu ngi félicité Jili Der ak As Der mi ngi ci kaw waa doomi Habibi la Ndeye Anta Der sama xel dem na ci Amsatou Der am na 1000 mètres am na 1000 mètres mi ngi teen wut si ma bu ñëwee day dellu waaye Ndeye Anta Der li jàppoon bàyyiwu ko waaye dawal nañu fas yi ñoom ñëpp ñu ngi ñëw Ndeye Anta mi ngi nekk ci kanam ba léegi
Ndañte mi ngi noonu di ñëw waaye gis naa le numéro 3 Moulay laa gis numéro 2 le numéro 3 le numéro 10 maa ngi koy gis noonu Mam Pamel mi ngi def avancement général waaye le numéro 2 ki nekk le numéro 3 moo nekk en deuxième position waaye Ndeye Anta Der ba léegi mi ngi ci kanam Alaaji Matar gi. Ndeye Anta Der lim jàppoon bàyyiwu ko doomi Habibi la Louga loola jógee ña ngi ca case de tout petit ba waaye gars yi dawal nañu Miss Yacine mi ngi taxaw 4e position Gadiaga mi ngi tëdd rek lëngoo ki nga xam ne Gadiaga yéeg na trop ba te autoroute à péage bi gars yi dawal nañu oh Ndeye Anta Der gars yi dawal nañu gars yi jàpp nañu Ndeye Anta Moulay moo génn waaye Miss Yacine mi ngi 3e position. Moulay moo génn wante Miss Yacine Ndeye Anta Der mooy 2e position Miss Yacine mi ngi en 3e position mi ngi noonu di ñëw dal na ci kaw Ndeye Anta Der waaye ba léegi nekk ci kanam mooy Moulay Miss Yacine moo ngi noonu di ñëw Alaaji Matar. Miss Yacine génn na 2e mi ngi ñëw Miss Yacine génn na waaye Ndeye Anta Der taxaw na 2e position mi ngi nii di wiiri Miss Yacine. Moulay moo nekk ci kanam ba léegi en 2e position Miss Yacine la waaye Ndeye Anta mi ngi ci 3e position ba léegi Miss Yacine song na Moulay Miss Yacine song na Moulay Moulay mi ngi ci kanam ba léegi Miss Yacine ñëw na Miss Yacine Moulay Miss Yacine Moulay Miss Yacine Moulay Moulay Miss Yacine Moulay Miss Yacine Miss Yacine Miss Yacine ra mi première Miss Yacine. Kontaan ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay réew ni benn la kenn mënu kaa xar ñaar te bu nee fas kusu ni Sakhir Thiam ñi xamul fas sax Sakhir Thiam lañ xam muy suñu papa di suñu lépp amuñu fayam billaay wallaay koso maa yow xamante nan avant fii li may wax ni yaay sama seere yàllaay sama seere may sant yàlla nag daaw damaa def saison bu ma neexul mais yàlla baax na mënuñoo toog ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te kun raw ñu nangu sa fas man d'accordu ma loolu ndam li génnul Sénégal yàllaay may du loolu lan wax yàlla may na ma fas bu mën a daw mais ñaan yàlla mu yokk ca kanam